Salam la famille, j'espère que tout le monde se porte bien. Leçon bi ñu war a expliquer tey mi ngi concerner ce qu'on appelle l'accord du passé passé. Ginnaaw bi ñu defee le participe passé ci la leçon dernière bi nga xam ne defoon nañ ko ci dans les mois à passer tey ñëw indi loo xam ni mi ngi tudd l'accord du passé passé par rapport ak le participe passé di la leçon dernière. Voilà lan mooy rôle l'accord du passé passé par rapport ak le participe passé moom nañu tey indi tey pour expliquer ko clairement évidemment. Voilà bu ñu jàllee ci contenu cette leçon là dañuy constater que ni l'accord du passé passé dafa am ay détails y compris yi gis ci table mu affiché 1 ba 6. Premièrement le participe passé seulement et le participe passé employé seul donc avec l'auxiliaire être le participe passé bu ànd auxiliaire être le participe passé avec l'auxiliaire avoir avec les verbes pronominaux le participe passé suivi d'un infinitif. loolu mooy détails yi nga xam ne le participe passé dina ko am te xam naa ni quelques détails la ñuy jot a yam bu prochaine fois ñu daal di accomplir et compléter li nga xam ne moom mooy la suite. Voilà le participe passé. C'est quoi la définition du participe passé? Celle pour former les temps composés de la voix active ou passive. On l'utilise souvent avec les auxiliaires être et voir. Le participe passé mooy lan ni nga koy jëfandikoo ngir former temps composé yi nga xam ni dafa nekk ci voix active wala passive. Participe passé dañ koy jëfandikoo lépp bari mu ànd auxiliaire être ak avoir. Par exemple il a aimé le film bëgg na film bi aimé ku ne xam ne ni mooy verbe ci conjugué nekk temps composé de voix active je ne me trompe pas sama jumut nga xam ni kon aimé moom mooy verbe visé nga xam ne moom mooy nekk ci biir phrase bi yitteel ji muy sama jumut passé bi daal di ànd ak li nga xam ne moom mooy auxiliaire avoir. Allez-y, le participe passé peut être aussi utilisé sans auxiliaire. Il prend alors la valeur d'un adjectif. Le participe passé instant di ko jëfandikoo du ànd ak auxiliaire ni avoir ni être bu boobaa li muy def day jël valeur benn adjectif waa adjectif day accordé ci genre ci nombre nañ ci yegg. 2 emplois sur 5 créés au Canada. Verbe visé bi mooy créer dafa nekk foofu participe passé bi nga xam dafa nekk ci dafa jël valeur adjectif créer fa amul auxiliaire ni avoir ni être mais valeur benn adjectif la jël di créer. kon créer ku nga xam ne ni benn auxiliaire jiitu ko nga 5 créer kon foofu adjectif la. Voilà le participe employé seul participe boobu ñu ko jël moom kese le participe passé employé seul s'accorde comme un adjectif c'est-à-dire un genre un nombre avec le mot qu'il caractérise généralement un nom ou un pronom. Le participe passé bi ñu joxe ko moom kese day dëppoo comme benn adjectif c'est-à-dire li ma bëgg wax mooy day dëppoo ci genre ak ci nombre day dëppoo lan moo bi nga xam ne moom lañ caractérise moom lay caractérise lépp bari day nekk nom wala mu nekk pronom. Waaw baat bi muy caractérise généralement day nekk nom wala mu nekk pronom. Par exemple les choses dites ne valent pas les choses écrites maanaam mbir yi ñu wax yemawut ak mbir yi ñuy bind. xam les choses dites ki nga xam ne moom mooy ci visé ak écrite dit dafa nekk comme un adjectif comme ni ko junjee ci biir définition bi. dit ki nga xam ne dafa s'accorde hasard bi mooy ni dit bi chose en nombre moom mooy s bi nekk ci chose c'est-à-dire mot bi
am nga dikkaat ci dite bi ci dernier mot bi kon dëppoo na ci genre ak ci nombre e bi ak s waaye mu ngi gisaat ci écrit itam daa ji ñu si xotal boo comprendre ne la première je pense que tu vas comprendre la dernière. Allez-y. Pour un auxiliaire être avec l'auxiliaire être, le participe passé employé avec l'auxiliaire être s'accorde en genre et en nombre avec le sujet de l'auxiliaire être. Participe passé bu ñu jëfandikoo mu ànd ak auxiliaire être day dëppoo itam ci genre ak ci nombre li mu dëppool sujet bi nga xamante ne si nii mooy sujet auxiliaire être bi day dëppool. Par exemple, les voies ont été mouillées par l'averse. Les voitures ont été mouillées par l'averse. li ñu jiiteel moom mooy mouillé mooy moo visé bi ñu visé ci biir phrase bi mouillé ñu fi représenté passé boo xam ni avec l'auxiliaire être boo xam ne dafa dëppoog ci genre ak ci nombre lu mu dëppool sujet bi lan mooy sujet bi des voitures mooy sujet bi sujet auxiliaire être bi mooy des voitures les voitures moom mooy sujet auxiliaire être bi di ont été mouillé bi kon mooy participe passé bi kon loolu exemple la ci participe passé boo xam ne dafa dëppoo auxiliaire être bi ci genre ak ci nombre boo xoolee donc remarqué bu baax a baax les voitures pluriel la waaye muy it nga xam ne participe passé moom itam pluriel es bi es la jeex jàpp naa ne loolu c'est clair évident. Deuxième exemple, nous sommes restés trop longtemps sous l'eau nga xam ni resté mooy mot visé bi visé dans la phrase donc resté mais participe passé bi jëfandikoo mu ànd ak auxiliaire être boo xam ni dafa dëppoo ci genre ak ci nombre nu dëppoo sujet bi non mooy sujet bi nu dëppoo nag resté bi nga xam ne moom mooy participe passé bi dëppoo nañ ñoom ñaar boo xoolee na nga remarqué na nga seetlu évidemment et clairement es la jeexee bi tamit es la jeexee mooy gis ci biir phrase bi ba leer nañ dëppoo nañ am na ak cohérent ak convenable je pense que c'est clair. Voilà, avec l'auxiliaire avoir le participe passé employé avec l'auxiliaire avoir s'accorde en genre et en nombre avec le COD d'objet direct du verbe. Si ce complément est placé avant le participe passé, le participe passé muy jëfandikoo mu ànd auxiliaire avoir moom tamit lay dëppoo ci genre ak nombre lu mu dëppool COD bi complément d'objet direct bi verbe bi lay dëppool waaye nag à condition complément bi daal di placé ci kanam participe passé bi loolu mooy condition bi mooy charte bi. Par exemple, la lettre que j'ai reçue est intéressant am na accord la lettre bi ma jot dafa am solo loolu lan mooy moo visé moom mooy que mooy COD bi mooy complément d'objet direct bi fi nekk moo remplacer la lettre que boobu mooy COD bi nga xam ni participe passé bi ñu employé foofu mu ànd nag auxiliaire avoir di reçu j'ai reçu dafa dëppoo kii bi ci COD bi waaye ci genre waaye ak ci nombre dëppoo mu ci genre j'ai reçu nga wax la jeexee parce que féminin la représenté moom kii bi di COD bi waaye kon mu noonu dëppoo nañ ci genre waaye dëppoo nañ ci nombre que xam ne pluriel la pluriel waaw nga xam ne singulier la bokk singulier la mufrad la j'ai reçu je bi rek day wane ni kon mufrad la kon dëppoo nañ ci genre ak defe naa ni loolu leer na nañ sans détail yu profond. Kon deuxième exemple, hier j'ai reçu une lettre intéressante pour pas d'accord am fi itam ak cohérent wala convenable fi moo tax pas d'accord bi ci kaw moom mooy vrai mais bi ci suuf c'est faux. Benn exemple, je leur ai parlé wax naa leen wax naa ak ñoom je parle à mais jamais peut-être je leur ai parlé bi ci kaw moom moo gën a cohérent gën a convenable gën a nekk lu vrai la may le participe passé employé avec l'auxiliaire avoir mu am accord ak cohérent ak convenable ak dëppoo
ci côté genre féminin et masculin waaye ci nombre vrai et mu jamo lépp am na ci kon je pense que dañ daan di yemale foofu la présentation de la vidéo